أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكي وعلى آله وصحبه سيد الله والتمكين. أما بعد، إخوة الإيمان والإرادة، نحييكم بتحية إسلامية، تحية أولى السلام ووسطها الرحمة وختامها البركة، فأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu di nuyu sëñ Moodu mi la fi yebal sàkku nu waxtaan ci gàmm gi nga xam ne sama kilifa moom ma ko digaloon 2003 nga xam ne bi may jox ndigal li gannaaw gee la ma jël sama ay reer daal di ñëw ci kër sëñ Tuubaa gi def ko fi ndax dafa jàmpoon ba mun ñoo defi bernde, waaye ñetti at def naa ko ñeenti at ci kanamam, waaye at yëpp dafa yónnee ay bernde yu bare bare di ko jox Moussa Ñang ak Baara Dem ñoo ko daan andi. xam naa bernde ya daan bari ndax Béthio daana ca togg, daayira kër sëñ Saliou bi nga xam ni Njaga Sey moo ko jiite woon ak Modou Fall tam seeni benn daana ca bokk, muy dab yu takkoo ma ànd ko moom nag ñetteel ba ko ñeental nga xam ne ci la fi jóge nag ma fekk foofu maag sëñ Fallu Soñ bu sax ñoo fa daje. ma ne ko sëñ bi ndigal li nga ma joxoon dañ koy soppi wala dañ koy wéel, mu ne ma lan laati, ma ne ko gàmmoo ko ci kër sëñ Tuubaa mu jóg toog daal di ma loolu dañ koy wéel. maa digle kër sëñ Tuubaa yëpp ñu gàmm fi, waaye rawatina gii daañu la fa fekk. ndeke booba ay nit dana ma fekk la bëgg a wax, man maa ngi yaakaar sax ay bokk yu fay ñëw di gàmm ak man la bëgg a wax, waaye ndeke ay nit la wax. ma ne ko déedéet, mu ne foofu de ñëpp dañu la faa war a fekk ndax foofu ay gàmm gi maa fa war a nekk mu ne kon nga nekkal ma fa, kon nag ñëpp la fa war a fekk. at moomu la wàcc liggéey bi wàcc ci liggéey Elaj Baara toog ma ñëw di ko tàggu yëgal ko ne ko sëñ Saliou ko damaa joxoon ndigal may gàmmoo ci kër sëñ Tuubaa gi. mu ne waxtaan nga ceeg Sidé, ma ne ko déedéet sëñ Sidé moomut yaa moom moo tax ma ne wax su ma jógee ñëw doog koo yëgal. mu ne ma jox naa la ci ndigal waaye dama la ci jox nag ak gileem, loolu la wax keroog. li fi nekk yëpp noonu la koy defee, di ko jox sëñ Xaabaan ak bëkk néegi mi santoon xuma ñu koy indi. bi mu fi jógee noonu la ci sëñ Sidi Moxtaar taxawee di ci def comme noonu rek ba yàlla dogal sëñ Muntaxa ñëw nag bi ñu waxtaanee moom, ndax ni mu ko daan waxee gàmmu sëñ Tuubaa ko sosoon di ko defee njaareem, nga xam ne ñëpp gàmmu njaareem lañu daan wax. bi mu fi jógee sëñ Basiir di ko taxawal ne ko sëñ Tuubaa daan taxawalee njaareem, nga xam day mel ni ñi gën a dundal gàmmu ci njaboot sëñ Tuubaa mooy sëñ Basiiru ak sëñ Saaliw. sëñ Saaliw moom gis nga bu ma saa woote màggal sax daan sama bés bi gàmm da ko moomale ba foofu daaram yëpp da ko daan dundal ba bu toogee nag mu digal ñu koy dundal ci kër sëñ Tuubaa yëpp. comme nag fii mooy kër sëñ Tuubaa di jumaa ci ma waroon nekku fa nag, moo tax man mu yebaloon ma fa. Saaliw dégg nga li ma la wax, sëñ Saaliw moom gàmm da koo fonkoon, daara bi yëpp lay gàmm fii itam kërëb gii waa Tuubaa fa la ñuy gàmm ndax da ko moom day defi berde ba noppi fanaanee toog ci nit ñi ñu koy siyaare muy deru njàng bi bët set. moom naka jekk noonu daan gàmmu, jekk muy nekk sëñ Tuubaa. bi mu nekkee sëñ Tuubaa nag dafa rawati, waaye gàmm moom da def cëram mu féete woo ko. sëñ Blaat sax bu masaa gàmm ba guddi day yebal nit ñu dem ko sëñ Saaliw ñu gàmm ji foofu. is bu taraxe yi ñii wax ni gàmm am na gàmm goo xam ne sëñ Blaat nañ dem ca sëñ Saaliw gàmmoo fa. sëñ Saaliw sax booba xaj na seen jaxasoo demul noonu, xaj na jàng nañu, waaye ba mu xëyee dem ci sëñ bi di leerlu
sëñ Blaat dana ko est-ce que gis nga ñama yebaloon ci yow xees bu tarxee dafa boo dem sëñ Seex su daan wax ne am na jamono yoo xam ne ay jafe-jafe ñu amoon na ci xees bu tarxee ba sëñ bi naan sëñ Seex naan dawaa yëpp li ñuy bari bari benn la ma ci sëñ Blaat Batle muy xees bu tarxee wala maa ko dégg kenn waxuma ko mu ne daayira bari li ñuy bari bari benn la ko sëñ Blaat Batle muy ñoom ñooñu moo taxoon mu tegoon leen ci wetam di leen jàngaloo di leen liggéeyloo ku fi nekkal sëñ Tuubaa itam wéyal loola ndax aali sëñ Tuubaa lañ sëñ Abdu Lahat moo leen waxoon ku fi nekk sëñ Tuubaa rek dem leen ci moom sëñ Abdu Lahat moom xëccul dara jëm ci moom lépp da ko dellu sëñ Tuubaa ñi nga xam dañoo jokk woon ci moom sax di ay taalibeem doon ay seex la leen digal ko nekkal sëñ Tuubaa dem ci ñoom kon wutul woon mbooloo wutul woon daraja wutul woon alal sëñ Tuubaa la joxoon boppam sëñ Tuubaa la doon liggéeyal sëñ Tuubaa ko ñoroon yàlla dimbali ko ne li ma liggéeyal sëñ Tuubaa dara suutu ci lépp dem na fa mu jëm amul lenn loo xam ne sëñ Tuubaa la ko moomale ay doomam doon ko lépp sëñ Tuubaa ko la loolu nag mooy jëf ju nangu jëfee tax nañu denc ko fee ñu ko denc itam mandarga jëf ju nangu ndax alxuraan ak xasida jàkkaarloo ko sëñ Tuubaa moo fa ne ba ko sëñ Moustapha Basiru di ko wax dana ko def maa jomb xam ne sëñ Moustapha Basiru moo tàggu sëñ Abdou Khadre ñu def ko fa waaye sakku ko kon nag ab liggéey ba nga noonu yoon woo nag la sëñ Muntaxa jaar yàlla na fi yàgg te bi sëñ Muntaxa ñëwee ma wax ceeg moom ndeke moom fa la jàppoon a gàmmoo ni ma dama deseew na leer de waaye su ma xamoon ne fa ngay gàmmoo du ma fa gàmmoo su fekkee rek sama gàmmoo fa da yàq sa gàmmoo dara du ma fa gàmmoo ma ne ko da koy defar ndax la ma sëñ Saliou waxoon ne ñëpp di la faa war a fekk kon ñëpp fekk nañ ko ndax yow yoway sëñ Tuubaa yoway sëñ Saliou kon loolu dama koy bëggee boole maag Hizbut Tarqiyyah itam ñu bokk fay gàmmoo ñoom itam ma gën caa sant yàlla ndax seenum njàng day njàng mu am solo te neex te lu ñu daan defal sëñ Abdou Lahat di ko defal sëñ Saliou di ko defal njaboot sëñ Tuubaa bu ñu la ko defee ak cant yàlla ak dolli ko la ci man ndax maa ngi fàttaliku bu fi sëñ Abdou Lahat doo ko jógee may organiser màggal gi bëggoon ñu jàngal ma dañoo am kii boo xam ne ñu ko benn kii boo xam ne mënuñu koo génn màggalu Poroxaan lañ sañ a jàng ak màggal gu màggi gàmm ak laylatul xadar waaye loolu sañuñu ko kon nag yàlla dogalee may gàmm ak ñoom te ñoom itam ñi ay jàmbaar yoo xam ne maa ngi koy wax sëñ Abdou Lahat moo leen sos moo leen samp bu dee garab daal damay wax ne sëñ Abdou Lahat ko ji sëñ Saliou bokk ci ña ko roose ba meññ nag sëñ Mountakha di ko jëfandikoo ànd ko ki bokkam yépp sëñ Mountakha itam man maa wax ne ci sëñ Abdou Lahat ma nga ci woon ci sëñ Saliou ma ba ñëw ci moom ndax da ko ànd ak ñoom ñëpp moom ndax seen pas-pas ak seen taalibe moo taxoon mu ànd ak ñoom ci liggéey bi sëñ Mountakha nag ma ko waxee barki démb rek yónni na fi ay ndaw jox ma ñaari nag ak gileem démb te ne waat nañ ma ni ma yónnee la fi suukar ak attaay ak ay ceeb ñu nga foofu ci kër Sëñ Tuubaa ga kon day mel daf maa jox ndigal ba noppi ànd kook man ba noppi def lépp kon amel naa ko cant amel naa ko ngërëm amel naa ko ñaan fi mu place bi mu toogee mate na ko ndax dañuy fàttali tax na dañuy fàttali njabootu Sëñ Tuubaa ndax fàttewuñ leen waaye day tax duñ leen fàtte ndax dafa niroog ñoom ay jëf ak waxin ak jëfin itteem yépp Sëñ Tuubaa la bëgg ba liggéey Sëñ Tuubaa la kër ñoru ko oto ñoru ko ak njaboot ñoru ko Sëñ Tuubaa ko ñor kon nag yàlla na fi yàgg te wér moom itam fa lay gàmmoo bu ma ko siyaaree dellu toog bu xëyee buñ fa nekkee ba ay 4 heures du matin wala 5 heures ci ay dellu si ci moom ñu jàng bañ noddu mu jox ma ndigal ma jiite Hizbut Tarqiyyah julli pour neppay ñaan yeewee ko li daal mooy gàmmu gi may sant nag sëñ Modou mu leen fi yebal di ko ñaan itam ndax lii lim jub lépp mooy yaatal rek ak feejal liggéeyu Sëñ Abdou Lahat ak liggéeyu njaboot Sëñ Tuubaa yépp ndax fépp la koy def fu dara xew fu ne
mu yawal leen fa ngeen jël ko tasaare ko ba àddina bépp yëg ko loolu nag ci liggéeyu Sëñ Tuubaa la communication bu am solo la kon ñu ngi ñaan seen communication seen site bi Limaahin Basiir yàlla yokk ko ba ñëpp gis ko ñëpp di ko dégg ñëpp di ko xam ñëpp di ci jariñu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm وسل للحق من الحق المبين